alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu dikk ak suñu bind ñaar fukkeel ak juróom-ñett ak suñu téere al aqidatul wasitiya li sahil islam ibni taymiyata rahimahullah ñu ngi woon ci bind bi jàll ci ay leeral yoo xam ni borom téere bi indi na ko mu aju ci ay bind yoo xam ne jiitu woon na di ay texte yi saxalal borom bi subhanahu wa taala melokaanu kawe ak nekk ca kaw al arsh naka noonu melokaanu ànd ak jige goo xam ni jige na ko ànd ko ak ay mbindeefam yooyu lu ci nekk ahlu sunna wal jamaa di ko saxal ci ni mu yee ci borom bi subhanahu wa taala wuute jag ñi nga xam ne ahlul kalaam nga xam ni dañuy saxal lu saxut di dàq loo xam ni lu saxla ci buntu boobu li nga xam ne ahlu sunna wal jamaa dañ koy saxal muy melokaan boobu ñu tudd di kawe ci kaw arsh waaye ànd ak mbindeef benn bu ci nekk ci namu yee ma nga ci kaw arsh bi zaati man ak jëmmam waaye mi ngi ànd ak mbindeefam ci xam-xamam ak mboole melokaan bi nga xam ne daf leen ci peeg ñi nga xam ne ñooy ahlul kalaam di ahlul bidaa dàq kawe gi ak yamoo goo xam ne yamoo na ko ca kaw al arsh waaye saxal ni dafa ànd ak ay mbindeefam ci jëmmam wax ni huwa fi kulli makanin bi zaati loolu ñu woteeg ahlu sunna wal jamaa ci saxalin wi ndax ñoom saxal nañ maaya gi waaye nag du jëm ci jëmm ji kon jëmm ji moom ñi ngi ko saxal ci nekk mu nekk ca kaw al arsh loolu mooy li nga xam ne moom la alxuraan ak sunna saxal mooy li feeñ ci nusuus yi waaye muy li nga xam ne tamit as-salafu saalih ci lañ dëppoo mu dëppoo it ak li nga xam ne mooy alfitar as-salima mooy li borom bi subhanahu wa taala moo ñaale ak i jaamam moo di ni yàlla mi ngi ci kaw képp koo xam ne si ni laaj nga ko te fitraam soppeeku wut da ngay gis ni lem lay saxalal mooy yàlla mi ngi ci kaw xel yu sell it loolu lay saxal ginnaaw bi nga xamee ni alquran ak sunna saxal na ko képp koo xam ne sam xel wér na sell la ngay saxal moo di ni jomm na borom bi subhanahu wa taala di jaxasoo ak mbooleem ay mbindeefam nga xam ne am na ci ay mbindeef yoo xam ni mbindeef yu baaxut lañ am ci mbindeef yoo xam ne ay sobe lañ kon danañu sellal borom bi subhanahu wa taala ci muy jaxasoo lu mel noonu maanaam ci seen xel rek waaye buñ jëlee nusuus yi nga xam ne moom mooy nekk ci alxuraan ak sunna ak li nga xam ne mooy alfitar as-salima la muy saxal moom mooy borom bi subhanahu wa taala ma nga ca kaw ci alxuraan ak sunna mu saxal ni ma nga ca kaw al arsh kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy li yey moom la ahlu sunna wal jamaa saxal waaye kuréel yi bidaa yi lu demee ni ki ahlul kalaam saxal lu safaan ak loolu mooy dàq kawe ga ca kaw al arsh waaye saxal àndi ga ki mbindeefam fi kulli makaan bi zaati muy wax ju yàqu ngir fas gu ñu fas ni kat loolu mooy li feeñ ci nusuus yi ngir li yàlla wax ni wa huwa maakum aynama kuntum wa huwa maahum aynama kaanu ñoom lañ ca gis mooy la ca feeñ mooy dafa ànd ak ñoom fi kulli makaanin maanaam bi zaati loolu di wax ju yàqu nga xam ni ci mbindeef yi rek des mën a saxal ni nangam ak nangam ñi ngi ànd te fekk jubluwuñ ca ni dañoo ànd ci seeni jëmm comme li nga xam ne noonu la rombe woon ci ay bind ñu di ko misaale ci weer wi nga xam ni fu waay nekk dafay ànd yow su fekkee mi ngi feeñ ci kaw asamaan si nga di ko seen mu nekk ci béréb bu sori ak fi nga nekk te yéen a ngi ànd naka noonu suñ doon misaal ci tey ji nga xam ni léeg-léeg da ngay dégg kàddu goo xam ni ka koy wax mi ngi ci béréb boo xam ni bokk na ci béréb yi la gën a sori ci àdduna muy wax mubasharatan maanaam direct ngay dégg li nga xam si ni moom mi ngi koy wax wala nga di ko seetaan ci télévision muy wax maanaam ngay déglu ab rajo muy wax te wax ji nekk loo xam ne lu direct la naka noonu ngay seetaan télévision muy wax ju am wax ju direct moom ko koy wax moom koy wax nga ànd ak moom ci waxam jooju doonte seeni jëmm maanaam nekku leen ci benn béréb naka noonu sax ngay wax ak beneen jëmm mu nga yorub téléphone mu yorub téléphone ngeen di wax ngeen ànd ci ay wax te àndu leen ciy jëm amaana bokk na ci ñi nga xam ni moo la gën a sori ci àdduna maanaam nekk na ci béréb boo xam ne bokk na ci béréb yi la gën a sori ci àdduna
donte misaal moomu naaqis la ndax yow wax ji ngay dégg nekkut waxi kooka direct maanaam ab jumtukaay nga yor di ci déggee waxi kooka wuuteeg borom bi subhanahu wa taala nga xam ne moom fu waay di waxe say waxi bopp lay dégg nekkul ni daf koy dégg maanaam bi waasita comme ab aala muy jumtukaay bi nga xam ne yow ci nga mën a déggee waxi keneen bokkut borom bi subhanahu wa taala moom dafay dégg say wax maanaam yow ci sa bopp ci sa jëm ak foo mën a nekk moom it mu nekk ci kaw al arsh kon loolu ay leeral la yu cheikh bi indi woon ci bind yi jàll ngir rek di feddali li nga xam ne borom bi subhanahu wa taala wax na ko ni laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir desu ko xiyaas ci ay mbindeefam desu ko gam-gam lekki mbindeefam kon dañ koy saxalal kawe googu ak àndi gi yëpp te duñu dàqwante te àndi gi nekku ci jëm waaye ci xam-xam la comme nusuus yi nga xam ne leeral nañ koy yoon ci alquran lu ci nekk boo xoolee ahlul kalaam yi nga xam ne dañu wax ne la ca feeñ moo di ànd ci jëmm loola njuumte la ñàkk seetantal la xara yi nga xam ne moo ànd ak nusuus yooyu mooy woo maakum ak yi nga xam dafay tegtal al xurb yooyu yu ci nekk boo seetantalee xara yi ni àndal la nga xam ni ànd ka ci xam-xam la lu demee ni kii woo maakum la ko jiitu dafay saxla borom subhanahu wa taala xam-xam la ca topp it noonu muy basir nga xam ne ci ay xamukaay la min lawazimil ilm naka noonu timit bi ci des woo maahum ay na makaanu la ko jiitu xam-xam la li ko mujj xam-xam la yooyu yëpp di maanaam ci siyaax boo ko seetantale da nga xam ni borom subhanahu wa taala dafay wax ni ko xam lépp la maanaam muy wane ni kon mi ngi ànd ak jaamam yooyu ci xam-xamam boobu naka noonu di ànd ak ñoom ci yeneen melokaan yoo xam ni def leen ca peeg lu demee ni ki di leen gis di dégg seen wax coobareem di dox ci ñoom kartanam naka noonu lépp loo xam def leen ca peeg kon yooyu mooy yi nga xam ni yu mat a xam la ñu xam ni dàqwante wut saxal kawe gi ca kaw al arsh ak saxal ànd gi ndax ànd gi du ci jëmm waaye ci xam-xam la ak yi ko nuru li nga xam ne mu la ci seex bi toftal muy wujubul iman ci maanaam war gu ñu war a gëm ne alquran waxu yàlla la ca dëgg-dëgg maanaam nekkut li ñuy askanal yàlla min baabil majaas comme ni ko ahlul kalaam di waxe waaye waxu yàlla la dëgg-dëgg mooy ki ko wax muy ay waxam ñu ci saxalal borom bi subhanahu wa taala ay wax cheikh bi ni faslun ni wa min al imaani billahi wa kutubihi wal al imaanu bi anna alqur'ana kalaamullahi munazzalun gayru maxluq minhu bada aw ilayhi yaud bokk na ci gëm yàlla ak i téeréem gëm ni alqur'an kalaamullahi wax yàlla munazzalun di lu ñu wàcce gayru maxluq nekk loo xam ne si ni dañ ko bind minhu ca moom yàlla bada ala tàmbale wa ilayhi ca moom yaud lay dellu kon loolu di saxalal yàlla wax waaye di saxal ni alxuraan waxam la ju ñu wàccee nga xam ne loolu dafay firndeelaat ni borom bi subhanahu wa taala ma nga ca kaw nga xam ne ay waxam kon lu wàcc la jóge fa moom waaye di dàq ñi nga xam ni wala waxu ñi nga xam ni dañu wax ne alxuraan dañ ko bind du wax yàlla muy al mu'tazila al jahmiya mu xam le ni kon waxam la minhu ci moom bada ala tàmbale mooy ki nga xam ne moo ko njëkk a wax kon maanaam ci moom la génne keneen ku ko wax da nga koy jottale waaye waxam la wa ilayhi ci mu yaud lay dellu loolu di làmbo ñaari maana yoo xam duñu dàqwante moo di ni alquran dafay delluwaat ci yàlla comme ni mu ñëwee bàyyi ko ci moom ci mujjug jamono des na ko yëkkati jëlee ko ci dënn yi ak téere yi loolu sax la wa ilayhi yaud danañ ko waxe jublu ci ni wa ilayhi yunsab moom lañ koy askanal ndax waxam la muy ñaari maana yoo xam ni kon yu dëppoo la yu sax ñeel borom bi subhanahu wa taala duñu dàqwante mu teg ci ni wa anna allaha nak yàlla takallama wax na bihi ci moom alquran jooju xaqiqatan ca dëgg-dëgg maanaam nekkul majaasan comme ni ko ahlul kalaam di waxee ni wax la rek dañ koo xam ne maanaam li ñu wax ni waxu yàlla lu ñu àbb la waaye di waxam waaye wax ay mbindeefam la kon loolu wax ju yàqu la bal alquran waxu yàlla la xaqiqatan comme ni mu ko saxalale boppam nga xam loolu mooy li feeñ ci nusuus yi de su ko jële ci li feeñ ni lu ñu àbb la lu may ñu am ca firnde mu ni wa anna hadha alquran naka alquran allazi ji nga xam ne anzalahu wàcc na ko ala muhammadin ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwa kalaamullahi xaqiqatan waxu yàlla la dëgg-dëgg laa déet kalaama gayrihi di waxi kudul moom di waxi keneen comme ni nga xam noonu la ko ahlul bidaa ahlul kalaam di saxale di dàqane alquran waxu yàlla la ñoom ñëpp nag doonte xëy na wuute nañ ci waxin yi
loo tax mu ni wala yajuusu du dagan itlaaqul qawli ñuy boyal ay wax bi annahu ni moom alquran xikaayatun ak nettali la an kalaamillahi ci wax yàlla muy loo xam ni ña koy wax mooy alkullaabiya ñuy atbaamu abdillah ibn said ibn kullaab nga xam ni ñoom li ñu wax ci alquran mooy xikaayatun an kalaamillah kon loolu wax ju yàqu la ñoom dañoo jàpp ne alquran maanan qaa'imun fi nafsihi laazimun li zaatihi ka luzumi alxayaati wal ilmi la yataallaqu bi machiatihi wa iradatihi dañoo wax ne alquran maanaa la mu xam ni mu sax ci moom la taqoog jëmmam comme taqoog dundu ak xam-xam ñeel jëmmam jooju nga xam nekkul li aju ci coobareem ak li nga xam mooy nammeelam maanaam nekkul loo xam ni da koy def saa yu ko neexee ak nu mu ko neex waaye lu taqoog jëmmam la nekkut ay wax yoo xam ni dafa ànd ak i kàddu yi génn ci moom waaye dafa nekk rek maanaam lu nekk ca moom di melokaan wu nekk ci moom kon alkullaabiya loolu lañ saxal dàq li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy xuruf yi ak kàddu yi ñu ni loolu du wax yi borom bi subhanahu wa taala loolu mbindeef la comme ni nga xamee noonu la ko aljahmiya di waxe nga xam ne aljahmiya ñoom dañoo dàq maanaa yooyu nga xam ni moom la alkullaabiya di saxal wax ni kàddu ya moom mooy li am te loola waxu mbindeef la kon cheikh bi ni du dagan ñuy boyal wax di wax ni alquran xikaaya la ñeel li nga xam ne mooy wax yàlla man dafay nett li wax yàlla waaye du wax yàlla aw ibaara mu ni du dagan tamit ñuy itlaaq di wax ne alquran ibaara la muy loo xam dafay leeral waxu yàlla ji nga xam ne lu sax ca moom la taqoog jëmmam waaye nekkut ay kàddu yoo xam ne dafay bàyyi ko ci moom wala ay baat wala ay xuruf al ashaira ñoom loolu lañ wax dañu wax ne alquran ibaratun an kalaamillah maanaam dafay leeral waxu yàlla di ko tegtale al ibara suñ ko waxee mooy wax joo xam dafay tegtale li nekk ci xol maana ci ay maana ak i xalaat kon ñoom ñu ne la nekk ci yàlla ci ay maana loolu moom mooy ay waxam léegi nag alquran moom ibaara la buy leeral wax jooja waaye alquran nekkul loo xam ni yàlla moo ko wax maanaam ci jëmmi kàddu yeeg xuruf yooyu ñu ne loolu du wax yàlla cheikh bi ni bal ida qara'ahu naas al ashaira buñ ko waxee ñi nga xam dañoo wax loolu mooy atbaaw abil hasan al ashari ñoom loolu mooy seen pas-pas ci alquran jëpp nañ alquran ci boppam muy xuruf yeeg aswaad yi ci nekk loola jàpp ñu ni loola waxi borom bi la subhanahu wa taala maanaam yàlla waxut alquran ci ay xuruf ak i kàddu mu jaare ci jibril jóge ci jibril ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bal borom bi subhanahu wa taala du wax ci ay kàddu ki xuruf ñoom loolu lañ saxal muy seen mazhab mu wuteeg li nga xam ne moo sax ci sunna si yonent bi alayhi salatu wasalaam al buxaari muslim nettali ko borom bi subhanahu wa taala di wax aadama yowmal xiyaama di ko woo muy wax labbayka wa saadayka fa yunaadi bi sawt muy woote ci kàddu muy wax joo xam ne ju fees la nekk texte maanaam nekk nas ci bunt bi di xam ne ni borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci kàddu loolu di loo xam ne mënuñu koo firee neneen mënuñu koo taawil ndax nas la yaxtamilu illa maanan waxidan maanaam lambowut lu may menn maanaa moom rek la mën a tegtale du tegtale leen mooy kon borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci kàddu te loolu ak matam lay wone dee su ko xiyaas ci mbindeef ba nga jàpp ni boo waxee ci kàddu dafay nuroog mbindeef loolu lépp la leen ko yóbbu mooy gam-gam le borom bi subhanahu wa taala ak di ko natt ci mbindeef ba jàpp ni kàddoom kon dafa yem ak kàddu mbindeef wala buñ ko saxalee kàddu faaw ñu nuróole kook mbindeef te déedéet nag laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir loolu la ñuy wax comme niñ koy wax ci mboolem melokaan yi borom bi subhanahu wa taala dañ koy saxalal lépp lu saxalal boppam ci ay melokaan ak i turak yi waaye duñ xiyaas mukk melokaanam yooyu ak turam yooyu ci tur ak i melokaan yi ay mbindeefam cheikh bi teg ci ni bal ida qara'ahu nnaasu aw katabuhu fi lmasaxif lam yaxruj bi dalika an an yakuna kalaam allahi taala xaqiqa mu ni li am mooy su fekkente ni nit ñi jàng nañ ko moom alquran wala ñu bind ko ci téere yi loolu du génn maanaam du génn ci loolu an yakuna ci mu nekk kalaam allahi taala xaqiqatan ci nekk wax yàlla mu kawe mi mu sell mu màgge mi xaqiqatan ca dëgg-dëgg maanaam waxam la dëgg-dëgg donte alxuraan jooju nit ñi ngi koy jàng wala ñu koy bind ci téere teewu ko nekk wax yàlla dëgg-dëgg
mu ni fa innal kalaama ndax wax innama yudaafu dañ koy askanale xaqiqatan ci dëgg-dëgg ila man qaalahu ci ki ko wax mubtadi an ci tàmbali muy alquran nga xam ne yàlla mooy ki ko wax comme ni cheikh bi waxee ni minhu bada mu ni laa déet ñu koy askanale ila man ci ki nga xam ni qaalahu wax na ko muballixan di jottali mu addiyan di ko joxe ki nga xam ne dafay nettali ay wax di ko jottali kookee duñ ko askanale wax jooju kon wax ji duñ wax ni waxu mbindeef la waaye dañuy wax ni waxu yàlla mooy ki ko njëkk a wax mu jóge ci moom génne ci moom jaar ci jibril ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam aksi ci xeetu al islam wala al umma kon loolu mooy mbir mi nga xam ni tey bu fekkoon nga jël waxi jàmbur nga nettali ko wax ko nam ko waxee yokkoo ca wàññi woo ca ba noppi tuddoo ka nga xam ni moo ko wax am na ci ay xaalaat yoo xam soo ko defee dañuy wax ni da nga sàcc waxu jàmbur dañuy wax ni wax ji du say wax yi ka ko wax la yow da nga ko sàcc nga xam ni kon li gën a bari mooy sooy nettali ay wax yoo xam ne du say wax da ngay tudd ka nga xam si moo ko wax loolu moo tax alquran saa bu nit di jàng alquran day wax ne qaala allahu taala bu koy bind day wax ne qaala allahu taala di ko askanale borom bi subhanahu wa taala ndax ay waxam la nga xam ni kon neewaane fu nit di ñëwee sax jàng ko noonu lu dul mu tudd loola comme ni nga xamee ni booy nettali waxi keneen wala booy tudd waxi keneen li gën a bari mooy da ngay tudd kooka illa fi xaalaat istisna ya nga xam ne mën nga tudd wax ji te doo tudd ki ko wax ci anam goo xam ne dañ xam ne yow jubluwoo ca di ko askanale sa bopp waaye rek xëy na ci contexte bi nga ko waxee danañ xam ni maanaam yow wax nga ko ci anam goo xam nañ ne wax ji keneen moo ko moom kon mu ni waxuwa moom kalaamullahi moom waxuwa moom alquran kalaamullahi wax yàlla la xurufuhu ay xarafam wa maanihi ak i maanaam loolu di wax joo xam daf cee boole kon di radd ñi nga xam ne ñooy ahlul kalaam ñi nga xam dañoo dàq loola dale ko ci aljahmiya yi nga xam ni dañoo dàq maanaa yi ci borom bi subhanahu wa taala wax ni borom bi ay maanaa yooyu nekkut ñi nga xam ne noonu la al ashari ak al kullaabiya saxale maanaa yi ci borom bi subhanahu wa taala dàq xuruuf yi ak aswaad yi aljahmiya ñi nga xam ne ñoo leen féete kaw ñoom dañoo dàq maanaa yooyu wax ni borom bi subhanahu wa taala amul ay maanaa yu nekk ca moom ndax loolu ay melokaan lañ koy jàppee te ñoom dañoo dàq melokaan yi borom bi subhanahu wa taala seex bi boole loolee nga xam ne moo sax ci ñaari kuréel yëpp dàq ko maanaam saxal safaan ba mooy la nga xam ne moom la alkullaabiya wala ashaira dàq te mooy xuruuf yaag aswaad ya moom la saxal ni wa huwa kalaamu laay xuruufuhu ci ay xarafam maanaam loo ami xaraf la wa maani ak maanaam yi nga xam ne kon aljahmiya di almu'tazila dañ ko dàq mu la ni laysa déet kalaamullahi waxu yàlla alxuruufa di ay xaraf duuna almaani maanaam nekkul ay xaraf comme ni ko aljahmiya saxale waaye mu nekk xaraf yoo xam ne saxalu luñ ko yàlla waaye dañ ko saxal ne mbindeef la maanaam yàlla daf ko bind waaye du ay xaraf yi boppam duuna almaani ci ludul maani mooy maani yi nga xam ni ñoom almu'tazila aljahmiya dañ ko dàq ci borom bi subhanahu wa taala wax ni borom bi amul ay maanaa yu nekk fa moom di alquran maanaam alquran ci boppam lu mu bind la waaye du ay waxam yoo xam ni ay wax la ay maanaa yu nekk ci moom mu daal di koy maanaam bind kon ñoom maanaa yi ci boppam dañ ko dàq ci borom subhanahu wa taala saxalu luñ ko ay melokaan saxalu luñ ko ay maanaa kon loolu tax mu ni laysa del kalaamu laay waxu yàlla di alquran alxurufa di xuruuf ya nga xam ni almu'tazila aljahmiya dañoo wax ni moom la yàlla bind waaye duunal maani nekkul ay maanaa yoo xam ne dafa nekk des ca moom mu ne wala maani alquran nekkul ay maanaa comme ni ko al ashaira wal kullaabiya saxale ni alquran ni waxu yàlla maanan qaayimun fi nafsi maanaa la yu nekk ci moom waaye nag duunal xuruuf àndul ak i xuruuf maanaam dañoo dàq li nga xam mooy alxarf ci borom bi subhanahu wa taala wax ni nekkul koo xam ne dafay wax ci ay xuruuf ak i aswaat loolu dàqwanteeg li nga xam ne leer dañ ko léegi ci xadis boo xam ni albuxaari yu muslim génn nañ ko yonte bi alayhi salaatu wasalaam di ci wax ni fa yunaadi muy woote bi sawtin ci li nga xam ne si ni moo di kàddu kon li bunt la bu am solo nga xam ni rek dafay cheikh bi daf ci nettali ay nettali yu am solo di ci nettali li nga xam mooy pas-pas ahlul kalaam di al ashaira wal kullaabiya wal jahmiya al mu'tazila muy dàq li nga xam moom lañ saxal maanaam wala moom lañ wax ci borom bi subhanahu wa taala wax ne alquran xikaaya la wala ibaara la
wala ñi nga xam ne aljahmiya di dàq li nga xam ne mooy maani muy xaw a dëppoo li nga xam ne moom la ibnu abi daawud rahimahullah wax ni waqul gayru maxluqin kalaamu malikina bidalika daana al atqiyaa wa afsahu wala taku fi alqur'ani bilwaqfi qaa'ilan kama qaala atbaa'un li jahmin wa asjaa'u wala taqul alqur'anu xalqun qiraa'atan fa inna kalaam allahi billafzi yudaxu mu ni na nga wax ni alqur'an du lu ñu bind waxal xayru maxluqin nekkul lu ñu bind kalaamu malikina wax yi ki nga xam ne moo ñu moom mu ni bi dalika ca jooju wax de daanal atqiyaau la ña nga xam ne si ragal nañ yàlla diine woowo afsaxu moom la ñu fesal leeral ko wala takubul nekk fi alquran ci alquran bil waqfi qaa'ilan di wax li nga xam ne moo di waqf moo di wax ngay wax naa ñun dañuy tawaquf maanaam duñu wax la ahlu sunna wax duñu wax la aljahmiya wax xaqiqatan loola di wax ju yàqu loolu tax mu ni kama qaala comme ni mu ko waxee atbaaxun al ay toppee li jahmin ñeel jahm wa asjaxu maanaam ñu nekk ñoo xam ni dañoo gàttañlu ci lànka wax li nga xam ni moo di alquran xayru maxluq di wax ya ahlu sunna muy wax ju yàqu loolu tax ahlu sunna dañ leen a askana li nga xam ne mooy aljahmiya loolu tax ibnu abi daawud ni kama qaala atbaaxun li jahmin wa asjaxu maanaam ñoom ba tey atbaaxun li jahm alwaqifa min atbaaxil jahm ndax dañoo lànk wax la ahlu sunna wal jamaa wax te mu moo di alquran xayru maxluq te boo fekkente ni waxoo loola la fa desaat moo di kon alquran maxluq ndax ñaar yooyu rek moo mën a nekk benn mu nekk lu ñu bind wala mu bañ a nekk maanaam loo xam ni lu ñu bind la maanaam nekkul lu ñu bind benn nga wax ni du lu ñu bind wala nga ni lu ñu bind la te du lu ñu bind mooy dëgg mooy la ahlu sunna wal jamaa wax moo di dëgg nga war ko wax soo ko lankee wax rek la muy tekki mooy kon da nga fas leen la doonte nungu woo ko wax kon loolu ay pexe la loolu tax ñu leen di askanale ba tey ñoom aljahmiya di leen boole ci aljahmiya doonte la aljahm wala boog laay al toppeem fesal maanaam ñenn ca ñoom lañu fesal ñoom fesaluñ ko ndax bañ a wax lii bañ a wax lee boole ñaari maanaam dëdd la mooy dañu wax ne ad diddaani la yajtami'aan xayru maxluq ak maxluq diddaan maanaam mënoo boole lànk yëpp boo waxut lii tàbbi nga ca lee comme nag lànk nañoo wax la ahlu sunna wal jamaa wax mooy kon saxaluñ ko dëpp wuñ ak ñoom wuute nañ ak ñoom te loolu lam leen di jural moom mooy tàbbi ca la ñeneen ña wax doonte waxuñu ko ci seen làmmiñ mu waxit ni bul wax ni alquran xalqun qiraatan maanaam alquran bul wax ni mbindeef la ci njàng mi mu ni ndax fa inna kalaamallahi naka wax yàlla bi laf yu tax maanaam des koy leeral bi laf ci li nga xam si moo di ay kàddu ak i wax kon alquran dafa nekk ay alfaazuhu wa maanihi lépp dafa nekk waxi borom bi subhanahu wa taala ñoom nag alfaazul quran dañoo dàq ni waxi borom bi la waaye maanaaye mooy waxi borom bi maanaam baat ya dañoo wax ni lii du wax yàlla jógewut ci yàlla maanaam baat yi jógewut ci yàlla maanaaye moo nekk ca moom waaye baat yi jógewut ci moom yàlla musta tudd baat yooyu nga xam mooy baati alquran ñoom loolu lañ saxal nga xam ni kon dafa am ñeneen ñaari kuréel yu tabaxu ci ñi nga xam dañoo fësal wax ne alquran xayru maxluq te moom mooy alwaqifa ñi ñu tudd léegi ak ñi nga xam ñoom ñooy wax allafziya alwaqifa mooy ñi nga xam duñu wax ni dañoo wax ni ñun duñu wax ni alquran xayru maxluq duñu wax ni alquran maxluq duñu wax ni alquran kenn bindu ko waaye comme li ahlu sunna wal jamaa wax waaye duñu wax ne alquran dañ ko bind comme li nga xam ne si moom la al mu'tazila ak al jahmiya di wax ñoom la ñu tudde alwaqifa waaye as-salaf di leen di askanale aljahmiya ba tey ndax ku lànk wax la ahlu sunna wax la fa des mooy la aljahmiya wax dañ lay tàbbal foofee doonte danga ko bañ a wax ngir ay pexe beneen kuréel mooy al lafziya mooy ñi nga xam ni dañuy wax ni lafzi bil qur'ani maxluq loolu al salaf dañ koy tere dafa wuuteeg la salaf nekk bidaa ci genn anam beneen anam mu nekk loo xam ne si nii waxu jahmiya la mooy ki wax ni lafzi bil quran baatul lafz maanaam dafa làmboo ñaari maana mooy al masdar ak al maf'ul buñ ne lafzi mën nañ caa jublu al maf'ul mooy al malfuz waaye mën nañ caa jublu it maanaam masdar mooy atalafuz al lafz dafay tekki talafuz di tekki li nga xam ne moo di malfuz boo kon fekkee ni kon da nga wax ni lafzi bil quran maxluq
nga jublu ca li nga xam ne mooy malfuuz yi boobu loolu mooy waxu aljahmiya mooy kon malfuuz yi maanaam boobu loolu mooy alquran malfuuz yi li may tudd loolu mooy alquran boo nee maxluq kon mooy da nga xam ne alquran maxluq muy waxu aljahmiya nga xam ne ñoom danañ ko def ngir pexee ko ngir nëbbee ko dëgg-dëgg mooy fesal li nga xam moom la ñuy wax ci anam goo xam ne bu fes la ki nga xam ne dafa wax ni lafzi bil quran mu jublu ci talafuzi bil quran mooy samam njàng mooy xiraati bil quran maxluq mooy loo tax mu ni wala taqul lil quran xalqun xiraatan loolu sax mooy ki nga xam dafay wax ni malfuzi waaye dafa am beneen kuréel boo xam ni wala boog maanaam ki wax ni talafuzi bil qurani maxluq dañuy wax ni loolu bind la maanaam lu wér la talafuzi bil qurani maxluq lu wér la ndax mooy xiraati bil quran maanaam xiraati samam njàng ci alquran maxluq am njàngam moom lu ñu bind la ndax ay waxam la te waxi mbindeef dañ ko bind mbindeef yi ak seeni wax ak seeni jëf lépp mbindeef yàlla la yàlla ma wax ni wallahu xalaqakum wa ma taamaluun kon loolu dafay daal di wér waaye loolu dafa nekk lafz boo xam ni dañoo wax ni képp koo wax te jublu ci loola kooko mubtadi la ki jublu malfuuz yi kooko jahmi la ndax la teg la yoo xam ne tekki moo di alquran lu ñu bind la waaye kii wax li timit li mu wax dañ ko wax loolu la gën a leer mooy la ahlu sunna wal jamaa di waxte mooy alquran xayru maxluq loolu mooy wax jëleer te aajo amut ci ngay wax ci baat bi nga xam ne ñeneen mën nañ caa làqatu jublu ca maanaa xam ne si ni bu yàqu la kon ñu di ko tere zaddan li zaria kama qaala taala ya ayuha alladina amanu la taqulu raina wa qulu unzurna baatu unzurna xam nañ ni dana tekki maanaa mu wér waaye dana tekki maanaa moo xam ne mu wéradi la borom bi subhanahu wa taala tere ko ngir bañ ña nga xam ni dañ cee jaare ngir jublu ca maanaa mu wéradi di ko wax daal di sàkk buntu boobu kon ahlu sunna wal jamaa dañoo sàkk buntu bi doonte mënees na koo wax jublu ca loo xam ne si lu wér la ànd ak képp ko waxee danañ la laaj ba xam loo ca jublu boo ci jubloo malfuuzi bil quran ñu ilxaq la askanal li nga xam moo di aljahmi boo ci jublu woon ñu askan li nga xam moo di bidaa ndax da nga indi ibaara boo xam ni maanaam ibaara mubtadaa la salaf duñ ko jëfandikoo la ñuy jëfandikoo mooy alquran xayru maxluq am na beneen maanaam ci lafziya beneen qismu boo xam ni day wax ni lafzi bil quran xayru maxluq loolu tamit li ñu wax fii rek la ñuy wax mooy ñaari anam am na ci am na bu wér am na bu wéradi boo ne lafzi bil quran xayru maxluq nga jublu ca malfuuzi bil quran xayru maxluq loolu dafay wér ndax da nga wax ni kon maanaam malfuuzi mooy la may jàng ci di la nga xam moom laay jàng di alquran jooju xayru maxluq kenn bindu ko loolu mooy wax ahlu sunna wal jamaa waaye bu fekkee da nga ni lafzi bil quran xayru maxluq mooy qiraati maanaam samam njàng xayru maxluq mooy da nga dàq ni yàlla dafa bind sam njàng say wax loolu di dëpp waxu alqadar yi nga xam dañuy wax ni ñoom seeni wax ak seeni jëf du mbindeef yàlla dañuy wax ni yàlla bindul seeni jëf kon tamit mu nekkaat beneen anam beneen ibaara boo xam ni kon bu yàqu la am ci anam goo xam ne gu wér la am ci anam goo xam ne gu wéradi la ndax ñoo xam ne dañoo fas pas-pas bu yàqu mën nañ ci jaare di saxal seen pas-pas ci ibaara boobu te kenn du xam dëgg-dëgg la nga xam moom lañ jublu ci waxee ñu daal di koy tere kon zadan li zaria naka noonu li nga xam ne moom la ci sax bi toftal muy lu jëm ci war goo xam ne war nañ ko gëm ci gisu ñi nga xam ne si ni dañoo gëm maanaam gis gu ñu gis seen borom yomal xiyaama ak béréb yi nga xam ne ci nit ci lañ koy gisal tamit loolu lu borom xam-xam yi di leeral la loo tax mu ni faslun waxad daxala aydan fi ma dakarnaahu mu ni dugg na ba tey ci li nga xam ne tudd nañ ko minal imaani ci gëm bihi maanaam yàlla wa bi kutubihi ak i téeréem wa bi malaikatihi ak i malaikaam wa bi rusulihi ak i yonantaam al imaanu gëm bi anna al muminina ni way gëm ya yarawnahu danañ ko gis yowmal qiyaamati bu yowmal qiyaame ayaanan maanaam ñuy jàkkaarloo ak moom di ko gis ak seeni gët bi ab solo tax mu ne bi absaarim iyaad maanaa danañ jàkkaar muqaabiliin maanaam ñu gis ko dëggantaan bi absaarim ak seeni gët maanaa kama yarawna comme ni nga xam ne ni noonu la ñuy gis am shams jant bi saxwan mu set wecc laysa duunaha saxaab maanaam amut luy nekk diggante moom
ñoom ak li nga xam ne mooy maanaam du am yenn niir yoo xam dafay nekk ci diggante bi kama yarawna shamsa sahwan laysa duunaha sahab maanaam jamono yi gis jant bi mu leer nañ doo am ay niir yu nekk diggante ñoom ak jant bi mu ni dana gis seen borom doo am lenn kiiraay lu dox diggante ñoom ak moom mu ni wa kama yarawna alqamar danañu gis tamit alqamara weer wi laylatal badri ci guddik al badr mooy su weer yi matale fukki fan ak ñeent jëm fukki fan ak juróom laa yudaamuuna fi ru'yatihi mu ni duñu nekk ñoo xam ni maanaam dañ leen di xañ ak gis wala boog dañuy xat-xatloo ci gis ki nga xam si moom moo di borom bi subhaanahu wa taala mu ni yarawnahu danañ ko gis subhaanahu wahum ñoom fi xarasaati alqiyaama mooy ca atub yowm alqiyaama ba xarasa buñ ko waxee moom mooy béréb boo xam ne bu yaatu la boo xam ne amu ci tabax kon ñoom danañ ko gis fi xarasaati alqiyaama mu ni summa topp yarawnahu danañ ko gis baada duxulil janna ginnaaw bu ñu duggee aljanna kama yashaau allahu comme ni nga xam ne noonu la soobe yàlla maanaam danañ ko gisee noona xaqiqatan nekkul loo xam ne lu ñu xam la waaye nag danañ ko gis boo xam ni bu dëggu la bu wér la comme ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam misaale wax ni kama yarawna alxamara laylatal badr nga xam ni boroom xam-xam yi dañuy wax ni foofu maanaam laysa tasbihan lil mar'i bil mar'i nekkut ak tashbih gu am diggante li ñuy gis ak li ñuy gis muy weer we ak borom bi amul ak nuróole gi ñu nuróole weer wi ci borom bi subhanahu wa taala waaye foofa fihi tasbihu ru'yati bi ru'ya maanaam gis gi ñuy gis weer wi la saxal ni danañ ko gis borom bi subhanahu wa taala maanaam danañ gis borom bi subhanahu wa taala gis gu dëggu comme ni ñuy gisee weer yi gis goo xam si ni gu dëggu la donte ñaari gis yi mën naa am ak wuute maanaam gis gi nga xam ne moom lañuy gis borom bi subhanahu wa taala mën na gën a leer loolu tax ibnu abi daawud doon wax ni wa qul yatajalla allahu lil xalqi jahratan kama al badru la yaxfa wa rabbuka awdahu waxal ni yatajalla dana feeñu allahu yàlla lil xalqi mi defi jahratan ci lu fes kama al badru la yaxfa comme ni nga xam ne ni weer wi dana feeñ du nekk lu nëbbu ci ñoom waaye nag mu ni wa rabbuka sa borom awdahu mooy kii gën a leer maanaam di wane ni kon borom bi subhanahu wa taala mën nañ ko gis ci anam goo xam ne moo gën a fés sax gis gi ñi gis weer wi waaye dafay misaal rek maanaam li taqrib wane ni gis gi ñuy gis weer wi ci gis gu dëggu noonu la ñuy gisee borom bi subhanahu wa taala ci gis gu dëggu du am leen loo xam ne luy dox digganteem la ak ñi nga xam ne si ñoo di jaam ci ay kiiraay yu tax duñ ko gis li nga xam ne mooy gis borom bi subhanahu wa taala mu tudd ko fi acha alfawzan mi ngi wax ni ndax gis googu ñi nga xam ñoom ñoo ko jagoo comme ni mu ñëwee ci téere bi cheikh bi wax ni al iman bi anna al mu'mina yarawnahu yawm al qiyama mu ni ndax ñi nga xam ñooy gëm yi ñoom ñooy jagoo gis googu ci béréb bi mu ni ñëw na ci masala bi ñetti wax ci borom xam-xam yi am nañu wax ni yaraahu fi arasati al qiyama al mu'minun wal munafiqun wal kuffar ñoo xam ne dañoo wax ni fi arasatul xiyaam muy atu yowmal xiyaam muy béréb boobu nga xam ni mooy mawaqiful xisaab am nañu wax ni dana ko ca gis ña nga xam ne ñoo gëm ak naafiq yaag ña nga xam ñoo di yéefar ya mu ni waqila yaraahu al muminuun wal munafiquuna faqat duna al kuffar am ñu wax ni way gëm yaag naafiq ya ñoom ñëpp maanaam ñoom rek ñoo koy gis ci lu dul ñi nga xam ñoo di yéefar ya mu ni waqila yaraahu al muminuuna faqat am nañu wax ni way gëm yi rek ñoom ñoo koy gis wallahu aalam mu wax ni nag al mawdiu thani maanaam dafa saxal ni borom bi subhanahu wa taala des na ko gis ci ñaari béréb muy fi arasat al qiyaama mu di mawaqiful xisaab danañ ko gis bi waaye loolu moom wute gi am ñu ni ñëpp koy gis mu yéefar ak naafiq yi ak julit ñi am ñu ni julit ñi ak naafiq yi rek la am ñu ni julit ñi rek la muy ñetti wax kon ci bérébu ñaareel mu ni yaraahu almuminuun ba'da duxulihim aljanna kama sabata dalik fi l adilla min alkitab wa sunna loolu moom leer na muy way gëm yi ñoom ñooy dugg aljanna te borom bi subhanahu wa taala dañ ko gis ci aljanna kon foofa way gëm yi rek ñoom ñoo koy jagoo ndax ku dul almumin du dugg fi nga xam ne moo di aljanna loo tax mu ni kon mooy ñaareelu béréb bi comme ni mu sax ci alxuraan ak sunna mu romb tamit lenn ci àddila yoo xam ni romboon na ñu leeral ko mu aju ci buntu boobu te mooy gis goo xam ni way gëm yi dañ ko gis seen borom subhanahu wa taala comme ni mu ñëwee ci waxi borom subhanahu wa taala lillazina ahsanul husna wa ziyada
mooy aljanna ak ndolleen kon way gëm yi ñooy ñiy dugg aljanna ñooy jagoo loolu mu ni romboon nañu tudd lenn ci lënt yi nga xam ne ñi dàq gis boobu moom lañ tekk waaye ñu leeraloon tamit yàq lënt yooyu nga xam ne moom lañ indi ci anam ko xam si gu leer la kon mën nañoo day loolu incha allah ba beneen dars wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima